Gueye en tant que rôle citoyen président Babacar Gueye daa bind présidence de la République bind Ardo xawma Samba Ardo pour laaj ko avis bi parce que am nañu loo l'accès à l'information kooku ne ko moom mënu ko koo jox tontu ko xam nga Babacar Gueye def na rôle citoyen mais léegi la coalition Diomaye président le porte-parole du président de la République Tine bi président deful les recours moom moo ñu ko xamal mais si affaire bi pourquoi Diomaye président laisse Pastef dérouler cela veut dire que Khalifa Sall li mu waxoon mooy am na baara yëgoo. da baara yëgoo bi day gën a leer ci yow. waaw xam nga ñaar yi moo am. mais su baara yëgoo amoon kay. pourquoi président àndul ci projet. xam nga baara yëgoo bi ñaar la mooy li ñu d'accord ñoom moo ko Ousmane ci seen protocole ñoom ñaar rek a ko xam ak Ousmane ñi mu ne woon fekkee nañ ko seede ko. foofu la baara yëgoo bi nekk si loolu waxtaan mu ngi bouger pression c'est-à-dire que dañuy utiliser des institutions xam nga président de la République bi mu débarrassé woo ci premier ministre bi Sénégalais yëpp dañ ne président bi kat gis nga bi mu degee gouvernement am Sénégal yëpp ko soutenir parce que dañ jàpp ni mu ngi reprendre le gouvernement pour le Sénégal mais président de la République mooy def ni après reculer waat parce que day am ay waxtaan. xam nga dañu wax ma ne la ci affaire proposition de loi pour mu delluwaat éligible xam nga président de la République ànd na ci parce que bloqué wu ko mu dem assemblée nationale président de la République ànd na ci parce que loolu moo doon projet en amont mooy mu dem assemblée bi muy waxtaan ci bu ñu ko bàyyee mu dem assemblée dafa ne bu fekkee man amatuma confiance mën na delluwaat assemblée donc xam nga yooyu yëpp defu ci benn effort nekkam assemblée continuer na moom di ko yónnee ay projet de loi. ci biir nekk Ousmane Sonko assemblée nationale yónnee na ko avis respecté na yoon bi laaj ko avis mu tontu ko bi mu ko tontoo moom léegi président de la République nan la mën a tontoo Ousmane Sonko mi nga xam ne ni moom askan wi ñoo ko fi teg moom président de la République askan wi teg ko fi comme ni Karim Xurum Xaq définir le président de la République yaay le premier serviteur mindaanu askan wi parce que askan wi ñoo lay fay ñooy fay sa luyaas ñooy fay sa njaboot mais yow le président de la République bu fekkee Ousmane Sonko nga gën a respecté ba mën nga ko jox avis. mais cet avis là yow mënoo ko partager ak askan wi te il est coutumier des faits. c'est-à-dire pourquoi autant de mystère sax ci biir révision. waaw mais c'est-à-dire c'est parce que le président de la République ak waa Diomaye président ñoo jëlul seen responsabilité. bu ñu demee ba ay députés yu nekk ci hémicycle ci foofu jotuñu projet bi en tant que tel. non xam nga loolu ko depuis seen rôle la ñun du suñu yoon nekku si. xam nga les députés de l'opposition face à cette situation am na Adama Diallo boo xam ne il se réclame de l'opposition ma nga woon ca biir groupe ba. di proposer di soutenir ay amendement xam daf ci am ay député opposant yoo xam ne ni dañu arnaquer votu sénégalais yi. am na ku ci séntu mu dem di seetaani match coupe du monde bi nu mu tëddee sax kii weef bopp bi. kan la si Ablaye Sylla. waaw xam nga ñooñu mooy ñi def arnaque votu sénégalais yi xam daf ci am ay ñoom xoolal Birima Mangara arnaque votu sénégalais yi la parce que ñooñu bi ñuy voter dafa am liste majoritaire. boo xam ne ñëpp dañ ne ñoom majorité bi dañu bëgg a ñëw pour def continuité pour ñu voter leen ñu mën a réussir am ñu taxaw ne ñoom duñu liste bokkuñu ci majorité bi askan wi bi ñuy voter dañu voter pour une liste de l'opposition léegi opposant yooyu ku dul Thierno Alassane Sall du Pape Djibril Fall du ñeneen ak ñeneen ñoom Tafsir Thioye ak ñeneen ak ñoom ñeneen ñi ci des ñëpp dañu trahir suffrage sénégalais yi xam nga tey Adama Diallo boobu tey moom ak waaye ji ñoo bokk liste moo maire Malicounda bi Adama Diallo mu nga woon ci amendement ya c'est un député de l'opposition la xam nga ma nga woon ca commission ba tey bi ñu bindee tey dégg naa ñuy bind moom moo def amendement bu ñu def xaw ma dissolution une fois na dissolution nekk une fois xam nga tey gars yooyu nga xam ne ni dañu leen di fal ba pare bu ñu demee assemblée nationale ce même Adama Diallo boobu moo demoon ànd ak Thierno Alassane Sall ba muy wane lamp ya mooy ñi ngay fal ba pare ñu dem ci biir assemblée di monnaie di jaay di xool li ñuy def parce que loolu aussi tamit askan daf ci war a bàyyiwaale xel mais xam nga tey li nga wax ni Penda c'est très intéressant xam nga député de l'opposition yi tey député Takku Wallu yi ak député non inscrit à partir de Ousmane Sonko dugg na assemblée ñu ne warul dugg assemblée ñu defandoo ñoom recours bloc boobu warul tas dañu war a créer ce bloc de l'opposition à l'Assemblée nationale. D'accord. bu ñu créer ce bloc de l'opposition à l'Assemblée nationale bii étape mooy nañu waxandoo ñoom tey bu ñu taxaw fëgg table Assemblée nationale ne il faut que ñoom ñu jot loi bi il faut que ñu am ko pour mën a wax ak sénégalais yi xam nga tey ñoom defuñu ko ku nekk yaa ngi toog sa coin. Deuxièmement mooy groupe de l'opposition bu ñuy ibbiwaat session Assemblée nationale dafa war a nekk benn groupe
groupe boobu dinañ am 2 vice-présidents à l'Assemblée nationale parce que puisque Ousmane Sonko ñemewul ñu dissoudre Assemblée nationale parce que bu ñu dissoudre Assemblée nationale dañuy chômer parce que gis nga El Malick mi amuloon gi casé waat nañ ko casé waat nañ ñii casé waat ñeneen ñemewuñ ñu dissoudre Assemblée nationale léegi nag ñoom dañu war a fexe ba intégrer le bureau fexe ba ku mel ni Thierno Alassane Sall wala kenn koo xam ne dina mën a fekk ji Ousmane Sonko ci bureau ba ñu nekk ñaar ñu téye ay commission téye groupe parlementaire seen temps de parole yokku donc loolu rôle opposition la dafa am ñoom ñun nekkuñu Assemblée nationale ci biti la ñu nekk ci biti nag constitution askan wi ñoo ko moom léegi nag askan wi nga xam ne ñoo moom constitution bi am na ñu commencé jóg Karim Xurum Xaq démba woote na ñii FDR woote na sénégalais yi commencé nañu woote mais xam nga li intéressant ci vote bi mooy le président de la république ci boppam moo war a wax ak askan wi parce que bu ñu demee ba war a laal constitution pend président de la république dafa war a génn wax ak askan wi Ablaye Wade bi mu bëggee laal constitution bi dafa woote conférence de presse bu mag au palais jàkkaarloog société civile bi yëpp wax ak ñoom Macky Sall daf ko jaral mu def déclaration non xam nga kàddu gor sa wax ja bi mu ne day wàññi mandat am bi mu bëggee laal constitution bi dafa Sénégal dafa def 20 heures gars yi woote mu def déclaration daan ne dama bëgg soumettre askan wi référendum mais président de la république actuel président de la république bi loolu la war a def moom moo war a ñëw wax ak sénégalais te xam nga avis bi mu defoon ci législatif yi xam nga avis da ko denc législatif bi tax Ousmane am majorité xam nga avis boobu bu ko joxoon askan wi ne leen lii lañ ma tontu kon dinañ dissoudre assemblée gars yi nañ préparé wu mais xam nga tey jii nii Ousmane Sonko lan moo tax muy def li muy def nii mooy di changer waale poste premier ministre bi yokk ko renforcer ko mooy Ousmane jàpp na ni bés bu ñu dissoudre assemblée nationale loolu est-ce que waxtaanu ci ak président est-ce que amuñu ci ñoom waxtaan parce que bi ñuy tas assemblée te basi président de la république Bassirou Diomaye ne du dem du ñëw génn ne opposition bi Ousmane dina dem xam dafa ñëw ne leen dina ñëw def ci politique générale le lendemain mu ñëw ne dina tas assemblée nationale waaw léegi est-ce que actuellement nii nekkuñu ñoom it ci baara yëgoo bi parce que Ousmane génn na ak fonds politique am na xaalis am nay milliards multiplier ñaata milliards la génn ñaata DG lañ yor tey bu ñu newoon élection tas nañ assemblée dañuy dem élection kan moo gën a pare ku ëpp xaalis ku ëpp moyen est-ce que Ousmane préparé wul loolu yëpp ba pare nga xam ni bu ñu delluwaatee ci élection ba Diomaye am 10 députés wala 15 députés Ousmane ñëwaat amaat 50 députés nga xam ne force dinañ waxtaan est-ce que nekkuñu ci système bu baara yëgoo boobu parce que moo tax ñi gëm ni ba léegi Sonko mooy Diomaye mooy Sonko logique boobu ñi ci nekk ñoo nekk ci dëgg. au moment où président Diomaye. parce que jusqu'ici Ousmane Sonko ay DGM ñu ngi foofu jusqu'ici Ousmane Sonko mu ngi toog deful déclaration de sortie bi mu nekkee premier delluwaat na assemblée nationale def je suis sage damaa yaru toog. léegi waxatul ay wax yi. te réforme yi ñu bëgg ni su anto ces DG ne seront plus inquiétés. waaw mais xam nga déjà yi muy def nii yëpp soo gisee lii mu yomb nii yëpp parce que am na waxtaan te Diomaye président est quasi inexistant parce que man mënuma comprendre Diomaye président nga nekk ministre ñaata DG ñoo am ñaata ministre ñoo am ci gouvernement bi Diomaye président matuñu kat après DG yi nekk ci kii bi di am jot. di xas nit ñi di taxawaalu di tourner DG yooyu tey yor l'argent du contribuable war a liggéeyal sénégalais yëpp président ñemewu leen laal. DG dañ def profil bas de. mais même bu ñu defee profil bas pour obligation de résultat parce que premier ministre bi leen fi nommé woon premier ministre boobu moom moo taxaw mu ne dette cachée amul te loolu conséquences yi moo indi tey diggante bi investissement amul benn DG deful résultat ban DG nga gis mu def résultat ci DG yi Ousmane Sonko nommé woon. te DG yooyu ñoo ëpp jotu politique mais Ousmane Sonko tey lu tax waxul ci réforme yi que moom premier ministre bu ñu ko nommé te amul droit def politique mais xam nga ne président de la république bi warul nekk président coalition warul nekkati lii lu tax dindiwu ko foofu lu tax waxul ni directeurs yi léegi désormais les directeurs services deniers publics yi directeurs nationaux yi dañ leen di nommer par appel candidature lu tax waxul loolu. mais au même moment tamit président